lu jëm ci élection palum député yi coalition bii di Yewwi Askan Wi moom nag boole na dooleem ak alliance wàllu Sénégal loolu nag journal bii di l'enquête ab deal la ko daal di tuddee moom journal bi yokk ci ni ñoom ñaari coalition yi daanaka dañoo waxtaan lu yàgg ngir mën a teg ab schéma boo xamante ni dafay daaneel nguur gi fi nekk l'observateur di ñu xamal waxtaan yooyu diggante ñaari coalition yii di Yewwi ak wàllu nan la demee moom journal bi di ñu wax ni daanaka diiru ñaari fan la waxtaan yooyu tolloon ba tax na nag ñoom mujj nañu boole seen doole ci département yi waaye tamit ci bitim réew ba tax na ñoom ñi nga xamante ni ñooy waa système bi mujj nañu booloo nekk benn la tribune moo ko bind di ñu xamal ni Ousmane Sonko mooy tête de liste moom mi nga xamante ni daanaka ab pur produit bu administration sénégalaise la Aminata Touré nag mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba mooy tête de liste ci Ndakaaru Les Échos moom ab wër ndombo la ko tuddee jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall ñi ko amal nag mooy Yewwi ak Wallu Les Échos moo bind lu ni mel moom journal bi di leeral ni ñoom ñaari coalition yi ku nekk dafay amal liste boppam waaye ci département yi nag dañuy booloo nekk benn ngir jéem a daaneel njiitu réew mi Macky Sall daanaka sax mbir mi ñu ngi ko tuddee PDF maanaam boog plan Déthié Fall ba tax na ci élection yooyu sax mun naa nekk ab jongante gu metti diggante Mimi Touré ak Sonko ñoom ñi nga xamante ni la ñu tabb ñu jiite seen liste coalition bés bi le jour moo bind lu ni mel ci élection yooyu sax mu mel ni tur yi bëri na loolu le quotidien di ñëw ci tànneef yi waaye tamit quota yi nga xamante ni moom la ñu jox alliés yi moom nag daanaka ab cas bloquant la ko daal di tuddee ci élection yooyu sax mu mel ni jamono jile montre bi mu ngi commencé tourner laas moo ko daal di bind Macky Sall baadu dafa nar a def lii di troisième mandat lu si mënti am journal bi di 24 heures nag nee na moom njiitu réew mi dafa mel ni dem na ci ligne bu xonk bi le vrai journal moom daanaka dafa gis ni lii di troisième mandat bi moo nekk mbir moo xam ni jamono jile soxal na loolu njiitu réew mi Macky Sall lu jëm ci élection palum njiitu réew yu atum 2024 mu mel ni njiitu réew mi Macky Sall dafa mujj a sànni masque bi Walf Quotidien nag moo xamle lu ni mel lu ci mënti am Alioune Tine nee na ko yow Macky Sall bul def erreur yi nga xamante ni moom la Alpha Condé defoon moom mi nga xamante ni dafa bëggoon nguur ba tax na nag ci porte bu ndaw bi la daal di génnee moom Alioune Tine mi nga xamante ni moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi yokk ci ni Macky Sall dafa war a génn ci buntu bu mag bi ngir histoire lu jëmoon ci waxtaan diggante way syndicat waa kër docteur ak kii di jëwriñ gi yow wàllum paj mi mu mel ni nag waxtaan yooyu na ab pëccëxoo la daal di mujjee ndax syndicat bii di wooyee seen bopp F2S ñoom nag ne nañu bokkuñu ci mbir mi ñu yokk ci ni ñoom waxtaan yooyu nag waxul ba tey jile ñun dañoo daal di juboo waa ànd gësam nag di rafetlu mbir yi nga xamante ni nguur gi mu ngi koy def jëm ci rémunération yi ñoom nag ñoo nekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien lu jëm ci tout tànk bi nga xamante ni dañoo waxoon ni dafa faatu alors que mu ngi doon dund fële ca hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack libération nag ci mbir moomu la daal di ñëw di ñu xamal ni moom gone gi di jaari daanaka def na lu toll ci ñaari waxtu ci ab carton moom mi nga xamante ni sax ci ab perfusion la nekkoon dafa commencé jooy bi nga xamante ni papa ji dafa ñëw jël si ko ci morgue bi ci saa si nag la daal di ñàkk bakkanam moom papa ji yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk libération nee na dafa am kenn ki nga xamante ni ci l'hôpital boobu lay liggéeyee dafa ni ko demal fu la neex ba tax na moom mi nga xamante ni mooy aide infirmière bi dañu wax ni loxoom dafa laale ci mbir mi jamono jile mu ngi nungu sin Bamba Dieng ab biiwu Zlatan la dugal démb diggante ñii di waa Marseille ak Lorient loolu nag mu ngi ci xët mu njëkk stade ak Bamba Dieng aj tànk ba ci kaw mel ni kuy dóor bal bi Sadio Mané nag dafa mel ni bàyyi na ñii di waa Manchester City ñu daal di jël championnat bi record di àdd ci lu ni mel di wax ni ñoom Sadio Mané dafa mel ni nag lu ñu bëggoon nag jamono jile mu ngi leen di commencer sori ci drapeau chef de l'état bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal fële ca Diourbel ci la Eumeu Sène yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk sunu làmb di wax ni jamono jile ñu ngi koy waajal ab combat